am coow li dox ci diggante Aminata Touré ak waa PDS di parti démocratique sénégalais daanaka yéen kaay nu xëyandool ñoom ñëpp ci leen xëy di wax muy l'Observateur, L'As, Les Échos, Vox Populi, Source A, Enquête, Le Quotidien, Sud Quotidien, Lii Quotidien, Tribune, L'Info ba ci Direct News. L'Observateur ne tey laa leen di wax li waral coow li. Journal Futurs Médias bi ne waa ku jéggi dañoo taxaw temm ne li ñu bëgg moo di ñu amal ay élection présidentielle yu mucc ayib keroog atum 2024 te ngir loolee am fawu njëkk ñu jàmmaarloo ko nguur gi fi nekk lijjanti fichier électoral bi génn ci luubal wala bépp cam langal bu ci am tànn itam ku maandu koo xam ne si mooy organiser élection yu leer te jaar yoon ci noonu nag ci la waa ku bi génn ci luubal wala bépp cam langal bu ci am tànn itam ku maandu koo xam ne si mooy organiser élection yu leer te jaar yoon ci noonu nag ci la waa ku jégi jëlee dogal dajale képp ku bokk ci ku jégi mu yeewe di wàllu ak képp ku bokk ci ñoom bin àggee ci waa PDS ci les libéraux yi liiree d'accord ci lépp waaye journal U15 angul ko nis bi nee na ban ca gisee turu Aminata Touré ca lan ne a càmm Direct News ne tout sauf mi kay lanu wax waa PDS ne xel xalaatul ñu jug di xeex loo xam ne diirub fukki at ak benn loxob Aminata Touré moo nga woon ca biir kon kenn mënu ko caa génn ba noppi itam waa PDS ne moom Aminata Touré dañ ko tudd ci leexoor ak dëbb li njaa ca jamono yami jiite conseil économique social et environnemental loolee itam da koo war a leeral ba noppi las yéene kaay ne guerre dëgg kay moo am ci diggante PDS ak Aminata Touré Le Quotidien bind ci xatam pa ami a mimi Les Échos ne PDS ci boppam ñoo mënta ànd ak Aminata Touré te loolee nëbbunu ci lu toll ni tarfatal ay ni Vox Populi ne persona non grata kay lañ ko def seen biir Lii Quotidien ne waa PDS li ñu xam ne moo di ne Aminata Touré mënul ànd ak njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall diiru fukki at ak benn lépp lu mu def mu jiite ko wala mu dugal ca loxoom kon tey mënta xëy seppi ca loxoom taq ripp lay def PDS yokku ca ne li leer te wóor moo di ne ñoom boolewunu Aminata Touré ci gaa yi fare ci kujje gi Aminata Touré ci journal L'Info ne waa PDS ci boppam ñoo boolewut seen bopp ci ñi fare ci kujje gi Aminata Touré ne liy dëgg moo di Macky Sall ak waa PDS réeroowuñu dil bu rëy la ñu nekke Mimi ne firnde li moo di waa PDS xanaa bala ñoo dal ci kawam ñu dal ci kaw président Macky Sall mi nga xam ne jamono yi muy nekk ministre de la justice moom moo ko doon jiite Aminata Touré yokku ca ne waa PDS buñ dee lëkkaloo ak di lëkk Macky Sall nan ko waxte bu ñu làqatu ci moom mi ñëpp di jaar ci aw turam di président Macky Sall ay mbiram la Sud Quotidien xëy di wax journal bi ne mbirum ñetteelu mandat ba tey moom Macky Sall waxagu ca lu leer wër-wërloo bi mu nekk nag da koy bëgg a réeral moom ci boppam ndax ba fii journal bi nee na moom Macky Sall xamul mooy dem wala day am ku muy yabal Walf Quotidien ne lu ci mën di am daal mbirum ñetteelu mandat moom xeexe ko ci biir réew mi moo gën fuuf di ko yóbbu bitim réew mi fi la leew na ña seen nekk démb fa la Ousmane Sonko nekkoon su ne laataa mu fay dem ab bataaxal moo fesoon ñu cay xamle ne Ousmane Sonko ñoom waa leew na ña seen bëgguñu mu amale fa jullik aljuma gi yéenekaay bi ne ba communiqué ba tasaaroo ci la doomi xalif bi ci boppam ne nan ko weddi ba mu set Ousmane Sonko ci enquête yéenekaay ne kenn wërta jaar ci diine ji di def politique Ousmane Sonko ne li muy ñaax ak di ko wax képp ko ànd ak moom moo di nanu jox war ma kilifa diine yi nekk ci réew mi njiitu réew mi kilifa diine ya nekk ca Sédhiou gërëm nañu ko Le Soleil national moo ko wax journal bi ne jumaay million ci xaalis CFA la leen defal li ñuy def ñuy dund ak jàngoroy roñong ca Touba doy na waar L'Observateur ne hémodialysé ya nekk ca hôpital Ndaamaatu ga ca Touba ngir ñu amal seeni dialyse dinañ mel ni ñuy daw Safa ak Marwa jafe-jafe yu metti la ni jànkonteel di lu doy waar li doy waar kay moo di journaliste bii di Pape Ndiaye moo ngi ci garde à vue Libération yéen kaay ne fésal kàddu yu nekkul dëgg ak xotti war may magistrat lañ koy toppee altine bii di ñëw la nar a janloo ko procureur suba ci dimanche ci la Reug-Reug ak Sa Thiès war a janloo sunu lamb ne lamb la joo xam ne ku ca juum di nga daanu waa ji daanu kay moo ngi ci page 9 bu L'Observateur Awa Seck bu L'Observateur moo ko bind nee na ca tribunal bu Ndakaaru lañ ko doon àttee benn waay la fa jabaram jiital ceeb